بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki gannaaw bu ñu santé borom bi tabaarak wa ta'ala julli ci yenen yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yeen ñepp ci kaddu ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di ñaan borom bi tabaarak wa ta'ala juhud yi nga xamne yéen koy def ci daawa bi yéen la tobé nak namelok suñu borom ak nangok suñu borom yéen la def ak namelok suñu borom way itam yéen na tassé ak nangok suñu borom subhanahu wa ta'ala waxtaan wi nim ñu ko santé won moy ñu def ko ci comme niko cheikh ibrahim waxé lan moy atté bi l'islam ci askano ci ay ngir ak parti yo xamne dañ leena dakentale laïcité até ci l'islam l'islam mokoy dogal waye mbirit bala ca nité mëna wax né li mo def atém bata ñu xamé mbir ma motax xamna dana nek conférence bo xamné li ci gëna yaatu xam le li ñuy bëgg jox atté la manam di gëna yaatu ci conférence bi dañ ko bëgg jëmele ci xam le li ñuy bëgg jox atté lan la ndax xam bir mi dana yombal nga xam atté bi té baatu laïcité nekul baat bo xamné dañ koy fekk ci alquran ma ñu koy fekk ci sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dafa bok ci baat yi nga xamne dañu juddo ci ay barab ci ay circonstances historiques dana bax nak ñu xam bu baax baat bobu fu mu soxé ko motax jël bénu conférence bi li ñuy ñëk def dañu xamlé تطور تاريخي منام التطور التاريخي لهذا المذهب وي ايفولوشن هيستوريك بيغا خامن لايسيتي امنا فام تامبالي تي تيوسان دي نييو با نتوخ بوتو سونج تي نوبي نا ان شاء الله دا نيو واخ هيستوريك منام ايفولوشن بو نيك ñam tombel ci ay xalaat kat loolu dina yombal ñu xamne kon ñi ko doon xalaatal ñi la do ca gis ab yoonentu do ca gis ab sahabi yu do ca gis wali yu min awliya illah bi maana do ca fekk kenn ko xamne ko askano ci diina la ñu sant aw askanam ci diina lolu bu léré facilement julit bi dana mëna xamné kon kat sosuga ak ñako doon dibbalé à travers l'histoire sosuga du l'islam ñako doon instauré duñu ay julit waye dana lér ci yoonu ñettel sax né lak ñako doon instauré ay atté lañu ay yéfer lañu so ba yaakar na julit bi dana xamné kon amu ci place askano nak sun ko waxe muy intima ci lamiñu arab da fay xawa jegeyo ak li ñi tuddé huwiyya muy bitaqatu ta'rif ash-shakhsiyya ndax nit ki fum askano fa lañ koy xamé day melni fofu moy identité
ñu mëna xamné ki diiw la mu askano ci référence sangam lugatan lool lay fi istilahan nak moy an yantami al insanu wa yartabita wa yarji'a ila ma yarju fihi al khayra wa yu'inuhu alayhi wa yahulu baynahu wa bayna ash-sharri لكي ينطلق في الحياة بهذا الانتساب وبهذا الارتباط وبهذه المرجعية ليسعد فيها أتم سعادة عقليا وفكريا ومشاعريا وجسديا كون سوني واخي اسكنو كي كونفاسيون بيكو بروم قام قام يي دي جوخ موي نيت تان بير تان ريفيرنس تان ديلواي اسكنه تا بوبام la tax mu tan ko yit moy yaakaande aw yiwa nga ca jammi aduna ma nga ca lola itam moy dox digeenti mak lamuy daw ci aduna mom ci ay xeti ngañ motax mu wut barab askane ca bopam lola mu yaakar ca jeriñ yaakar ca itam fankum lor kon intima ci ab julit bu deme bay wut askan fu muy askane bopam ku ne xamna ne l'islam la l'islam bu ñu tarifé laïcité ba nopi def historique bi dañu ñew wone lan nak moy l'islam bu ko defé nit ki mëna def atté laïcité tour wi yag na yagut man nañ wax né yag na ndax dafa di am mbubbu muy soppiko té ki koy sol di kenn mbubbu mi tay mën na wéx ëlëk mu xom ëlëk mu ñuul circonstance historique bu ci nekk nak mbubbu mam ci feñé lañ koy tuddé motax xam historique bi lu am solo la ci laïcité dañuy wax ne ciosanu laïcité moy baat bu ñuy tuddé kabbal kabbal moy tradition orale tradition orale moy xétu njang ak xamlé yin wo xamné du luñ doon bind waye dañ ko doon joxanté ci kaddo kaddo buñu démé ci encyclopédie ak dictionnaire yi ñom buñ koy définir dañuy wax né la cabale est une branche ésotérique et mystique de la religion juive ñu né kon banxasu mbod la ak secret bo xamné ñu ngi koy délo ci diiné yahoudiya mbotu gogu mu mbotu ak secret gogu mu secret wu motax ñu tuddé ko tradition orale ku melni benn historien maçonnique bu ñuy tuddé Théodore Renac mom ni mu décrire mo kabbal daf né c'est un poison subtil qui entre dans les veines du judaïsme et l'infecte complètement manam poson la lolo di wax poson la bo xamne dafa dugg diine judaïsme muy yahoudiya infecté ko manam bu doonon ab gom mu wunnil gomba nonu la def diine judaïsme bu ko defé kon lolou moy niñ koy xamlé ñom waye ku melni Harun Yahya nga xamne mom itam gëstu kat la daf ne kabbal dafa am relation ak qabil qabil ak habil ñu bari ci yeen xam nañ ko qabil moy ki ñëk reey nit tour deret nangu soxnaas jambour ci gattal lepp luy xétu tour deret ak agression mom moy bobba té deret ci kim ñëk tour moy ku mbokal benn ndey ak ku mbokal benn baye
soxna ci ñëk nangu mo ko ko ño bokk ben ndey ñoko ño bokk ben bay kon ngir mi ci qabil la ñu dindi kasra gi soppi ko fatha ne kabal ngir eternaliser aw turam nga xamne iblis mo koy dundal à travers l'existence de l'homme sur la terre fek nit nga ci kaw suuf ñuy fataliku kofu ñëk wuyu iblis kan la ci gattal mom qabil momu kon mom lañ tuddé kabal ñune nak ñu ko commencé diko organiser comme doctrine ci jamono yi yëntu yalla Moussa génné aduna yahudi soppi diina ja ci lañ andi li ñuy tuddé at-ta'alimu sirriya muy branche ésotérique bobu ñu waxon et mystique motax lepp lu ñuy tuddé né li secret la mbot la lu yaq diina la base bi lo fofu la commencé diina dañuy wax né dafa lèr suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy waccé tuddé ko ayatin mubayyinat aya yuy leral mbir yi wala mubayyanat aya yo xamne dañ leena leral kon diina nekut lu mystique nekut lu secret waye ci gattal fofu buñ fi joge ci ciosu bi dox nañ ab dur ñewat ci Égypte fekkat mu amat relation ak baat bobu ñuy tuddé kabbal ñaari bind kat yo xamna ñom ñep ay franc-maçon lañu bind nañu di saxal relation bi nga xamné kabbal amna ko ak liñ doon tuddé al ahramatul misriya kenn ki ñu koy tuddé Christophe Knight ki ci dess di Robert Lomas ñom ñaar ñoñu ay auteur maçonnique lañu anglais manam ay bind kat lañ yo xamne ci lañ gëm lañuy bind muy franc-maçonnerie ñom ño wax ne l'Égypte antique tient une place importante dans les origines de la maçonnerie ñu ne la pharaon doon dundu amna relation bu deuguer bu koy leunkele ak franc-maçonnerie gi nga xamne mom lañuy bëgg jàngat ci tour laïcité ñom ñaar biñu koy démontrer dañ né xolal li ñuy tuddé le sceau des États-Unis manam symbole États-Unis d'Amérique ak sen billet dollar boko xolé da nga fekk ci biir li ñuy tuddé demi pyramide demi pyramide bobu soxé ko ci pyramide ya nekkon ci Égypte waye bo xolé ci kaw dang ca gis lu ñuy tuddé la pyramide sous l'œil nga fekk ci benn beut ca sommet ba li ngay ñëk laaj fofu moy lan mo wara leunkele pyramide bu pharaon na tabaxol ak billet dollar bo xamné tay mom la amérique di jëfëndiko ak sen sceau bi nga xamné moy sen symbole ban relation mo wara am ci digënté réew yu sore yo doon ñaari auteur yi saxal né dafa am une forte relation ci digënté ñaari civilisation yoyu saxal na sax ci biir né États-Unis d'Amérique ñako sañ ci ñom ñep ay kabbaliste lañ ay franc-maçon lañu ay imamiste lañ bo ñëwaaté ci diina ji ñu tuddé christianisme amna fa lu ñuy tuddé nizamul haykal muy l'ordre du temple templier yi ñoko taxawalon 1119 ñi nga xamné ñoko fent ci at momu di 1119 ñaari tubaab bi français lañ kenn ki ñukoy tuddé auguste de pence kenn ki di geoffrey de saint omer
gannaaw bu ñu ñëwé ubbi baytul maqdis nangu ko ci loxoy julit ñi neñu ñaari at lañ fa def créé fa li ñuy tuddé nizamul haykal muy l'ordre du temple l'ordre du temple bobu tay moy tour wi mo remplacer liñ do tuddé dembu kabbal ci diiné christianisme tour wiim feñé moy l'ordre du temple ñi ko ci duggal ay franc-maçon lañu di ay tubabi français tuddé won seen bop ay templier lutax ñu duggu christianisme moy mabbu ko ci biir jël luy dolem dole woko xexé ko ko lu am solo ndax day ñew légui ci biir historique bi fexé ba duggu ci biir diina ji jël dolem dole woko jël mbubam mbuboko ba paré nak wëlbeutiku rayé ko diina ji ñom ñoo ñëk créé lu ñuy tuddé système de sec et de crédit muy li ñuy tuddé tay ay banque biñ démé ba 1307 ben bour bu nekkon ci France ñu ko don tuddé le roi de France Philippe le Bel am gis gis ci né diina ji amna lu ko duggu soppi nako ndax diina christianisme lu pacifique la won diina jamm la won bokku na sax ci seen wax ñu né Isa daf leena jangalon né buñ la fessé fi togn la wolbeutil lex bi ci dess nga jox ko kala togn nako fessa kon lolu diina jamm la won suñ démé bam nek diina sanguinaire di tour deret ci aduna bi partout kon amna benen idée bu ko duggu lolu moy li ñuy tuddé l'ordre du temple Philippe le Bel bobu bi mu démé ba def remarque bobu daf leena dakk nangu seeni alal e ñu daw dem ci benen réew européen bu ñuy tuddé l'Écosse ka fa nekkon muy Robert Premier Bruce ci 14e siècle mom dong mo nekkon réew ci Europe bo xamné dafa lankalon église way à part l'Écosse Europe yépp église da ko jëlon def ko ci nguuram kon fofu lañ taw delu kon fiñuy delu ñom xam nañ ko biñu fa démé ba magat fa amat doole lañu ramat dugg ci France ci benen tour bu bes kon l'ordre du temple paré na biñu dugg ci France lañ tuddé seen bop ay manam écossais ngir miñu tuddé ko le rite écossais manam ngir mo xamne ma nga askano ci benn rew bu doon bañal diina ci jamono boba moy le rite écossais moy ngirum franc-maçonnerie bu bes bobu ñoñu nak biñu ñëwé France ño créé lu ñuy tuddé l'humanisme doctrine la dogme la bu athée li ñuy saxal mën nañ ci wax rek ñent moy base ba bi ci ñëk moy li ñuy tuddé aduna ak doom adama yi nekkuñu ñu ñuy tuddé né yalla leen sak dedet waye dañoo nekk et manam dañ fi nekk rek indépendamment ku ci dé jeex lolu moy base l'humanisme ñettel bi moy nit nekkul responsable ci kanam ku ñuy tuddé yalla mais nit moy responsable ci nit kon amul kenn ku muy rendre compte ku dul bopam lolu moy dag digeunte nit ak asaman ñu ne ñentel bi ci yi nga xamne ragne ko nañ ko moy li ñuy tuddé croyance ci yalla muy ngeum moy tardel li ñuy tuddé le développement des individus et des sociétés ñom pour ñom li ñuy tuddé diina bo ci jappé da ngay tardé motax batay ji na ngeen bayyi xel l'humanisme bi mbollem ko am tak taku laïcité li moy sa pass pass muy lan diina da fay tardel l'humanité motax dañ koy jël xalat ci Allah da fay ko muy lu am solo yi moy yi gëna fiss
ci seen pas-pas ñoom l'humanisme yi. Moo tax mën nga ne l'humanisme boo ko doon wutal identité da nga naan mu ngi tolloog li ñuy tuddee l'athéisme. Mboolem réew yi ko gëm doo fa fekk mukk benn dossier bu propre. Naqaabil commencé woon dundam ci tour deret fu l'humanisme sax deret dafay continuer di fa dugg. Mën nañ wax ne lépp tey lu ñuy tuddee ci àdduna bi ay bien matériel mal acquis maanaam wutir wu bon woo xam ne sàcc ak trahison ci lay juddoo humaniste yi ñooy boppa. Yaakaar naa ñun ñi nga xam ne am nañ ci ngir askanoo ci am na luñ ci xam. Du ngeen gis mukk benn équipe gouvernementale bu yéeg ba wàcc te duwul ne ñay ñëw wuutu ko dañ leen di tuddee ne ay sàcc la benn. Ñaareel ba it ñu ne lépp lu aju ci wàllu mafia ak njaayum drogue blanchiment d' argent ci ñoom la soqee koo ci ñoom la juddoo. Moo tax wax dëgg yàlla ab jullit buñ yemoon ci lii doomu war naa xam ne l'humanisme l'ordre des temples kabbal lenn amu ci yéen. Loolu moo dem di dem ba xëy soppikuwaat bi ñuy tuddee matérialisme. Matérialisme moom itam di dogme athée boo xam ne dañ naan yàlla amut diina amut waxuma laa kon ab yonent. Kon bokk yi l'humanisme moo jur matérialisme matérialisme boobu moo jur li ñuy tuddee la laïcité. Laïcité boobu kon kenn ci ñoom bi mu koy définir ñu koy tuddee Jean Michel de Conte moom la ñuy wax Kant daf ne la laïcité est essentiellement une démarche d'affranchissement par rapport aux prétentions des églises à fonder l'ordre social et politique. Mu ne démarche laïcité du lenn lu dul fipp dagg digganteem ak li ñu doon tuddee église bi bëggoon a jiite ci turu diina ak jàkkaam muy seen église yi. Kant mi wax li ndax am ab catholique la ci ñoom la bokkoon waaye dafa bokk ci seen biir te la ko tax a jóg mooy mabbu christianisme ci biir. Moom Kant moomu dafa bokkoon ci ñuy tuddee ay philosophie des lumières nga xam ne ñoom dañ jàppoon ne diina lëndëm la day tardé nit. L'idée philosophique boobu ak politique boobu nga xam ne moo jur laïcité ci Europe mu ngi ko fa jur ci 18e siècle ñu koy tuddee siècle des lumières. Ñenn ñu di ko wax la philosophie des lumières. Ñoom biñ ñëwee li ñu wax ne moom lañ bëgg lii la na ñëpp yemoo ndax booba liñ doon tuddee judaïsme ci Europe dañ ko tuutaloon ñàkkal ko fa solo di ko teglu lu yu diis ci alalam ak industrie xeetu impôt bu nekk dañ ko doon teg juif yi. Loolu muy benn. Ñaareel bi ñi nga xam ne itam borom yi doole lañ woon église bi da leen daan teg ay impôt yu diis ñooñu nag ñoo lënkaloo ak ñii ñuy tuddee ay philosophe wëlbatiku boole seen doole créer ay révolution mu jur li ñuy tuddee la laïcité. Kon seen yi ñu doon déclaré ne moom lañ bëgg a instauré ci Europe ñett la muy lan la fraternité l'égalité liberté. Liberté bi mbokk mi doon def léegi ci suba. Liberté boobu liberté absolue la mooy nit ki am na droit doon ku mu bëgg a doon def lu mu bëgg a def
ba loolu moo jur ci Europe lu ñuy tuddee libertinage. Nit mën a dund comme mala, nit mën a dund comme mala. Boo demee ci beneen borom xam-xam bu ñuy tuddee George Weil, moom daf ne ñeenti courant ñoo participé ci création de l'état laïque wala de la laïcité. Ñu déglu ñeent ñooñu ba xam dañ ci gis kenn koo xam ne ku ab jullit war a roy la wala déet. Nee na li ko créé ci France particulièrement ak Europe ñeenti courant diide la. Ñu njëkk ji ñu leen doon tuddee ay catholique yi nga xam ne ñoom dañ waxoon ne ñoo doonlu li ñuy tuddee la tradition gallicane de la monarchie d'ancien régime. Ñooñu ay catholique lañ, ñu nekkoon ci biir diine catholicisme te gëmuñ ne église war na jiite, mooy benn courant ci ñi nga xam ne ñoo andi turu laïcité. Ñaareel bi ñoom lañ doon tuddee ay protestants libéraux, ñoom it ci biir catholicisme lañ juddoo wëlbatiku xeex église bi, wane ne ñoom njàngum église bi dañ ci am ay dañ ko weddi, moo tax ñu tuddee leen ay protestants, moo xam ne dañuy weddi li église doon saxal, tuddee seen bopp nag ay libéraux. Ñeenteel bi mooy ay déiste mooy bépp mazhab boo xam ne nangu na ne yàlla am na waaye nag wax yoog àllaaxira moom amut. kooku mooy ñetteelu courant ci courant yi nga xam ne ñoo formé laïcité ci Europe, rawatina ci France. Ñeenteel bi mooy ñi ñuy tuddee ay libre penseurs yi ñoom ay athée pur lañ éduqué. Nga seet nag yow jullit bi ndax war ngaa def ab catholique muy saroyu kaay, surtout nag catholique boo xam ne sax far gëmul ne lay jàkka ca moom war naa jiite, ndax war ngaa def ab protestant libéral muy sa kalifa nga di ci askanoom, ndax war ngaa def ay déiste ñuy say référence, ndax war ngaa def ay athée ay libre penseur ñuy sa référence. Ñeent ñii nag ñoo taxawal li ñuy tuddee la laïcité ci Europe, rawatina ci France. Kon yaakaar naa ngirum laïcité li ko sos ak fi mu sosoo évolution bi leer na. Circonstance yi mu juddoo lu tax mu xëy rek màgg am doole xaw nañ ko junj mooy l'injustice sociale politique économique bu jéggi dayoo bu nekkoon ci biir Europe. Loo am église teg ci loxom, teg loxom ci sa liberté, teg loxom ci sa alal, teg loxom sax ci sa xelaat. Amatuloo sañ-sañu xelaat, na nga bëgg a xelaatee. Amatuloo sañ-sañu fas, na nga bëgg a passee, bi maanaam sañ-sañu pas-pas amatuloo ko. Mettit yu tar yooyu boole ko nag ay xeeti mettital ci yaram yoo xam ne buñ la ko doon nettali sa yaram dana daw. Am na lu ñuy tuddee ay persécution religieuse, ay l'inquisitoire yoo xam ne ñañ fa doon teg ci seen i loxo mbugal rek mooy seen liggéey. Xeetu kaso bu nekk wutoon nañ ko pour lan, ku weddi église wala ku waroo église. Kaso yoo xam ne dañ la fay wëcc lu mat ay fan doo lekk doo naan, boo xiifee ñu génn, boole laag ay xaj yuñ xiifal ñuy dagg sa yaram fekk yaa ngi dund. Loolu àggoon na ci ñoom église muy li jiite woon ci Europe. Li ko waral nag yaakaar naa umpul kenn ne waxoon nañ ci njëlbeen ne bokkoon na ci liggéeyu l'ordre du temple. Pénétrer religion, dugg ci biir diine, fexe ba jël ko. Bu boobaa nag moom religion ba da koy doxal
ci lépp luy yàq diina ja. Loolaa waral xeeti mbugal yu métti yooyu amoon ci biir ñi ko doon def dëgg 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 bi ñu leen xolaatee nekkuñu woon ñu gëm yàlla, waaye dañu duggoon mbuggoo diina ji ba jël diina ja wëlbatikuwaat di saboter diina ja ci anam yu mel noonu. Ba tey jii nag loolu moo topp église. Moo tax ci ngeen di ngeen dégg-dégg ñu ne prêtre sàngam jàpp nañ ko mu nekk ab góor jigéen, prêtre sàngam jàpp nañ ko muy def ñaawteef yooyu ba tey mu ngi topp église. Pourtant l'islam bi mu jukki xëy na mbir mi dañ ko yemale ci laïcité, waaye nii mu duggee christianisme duggee ko judaïsme noonu ni la duggaatee l'islam moom mouvement bii ñuy tuddee kabbalisme ci beneen tur bu ñuy tuddee xarakatu ixwaani safa. Xarakatu ixwaani safa di mouvement des frères de la pureté. Les frères de la pureté ñoo dugal ci biir l'islam di ñuy tuddee xaqiqa, dugal ci batin, dugal ci yeneen tur yu bees yoo xam ne ñoom itam boo xoolee ni muy dundee diina ji day waroo ak na nga xam ne moom la ko cosaanu diina ji daan dundee démb. Ci la ñuy demee ba gis ay jullit ñoo xam ne dañuy xëy banaliser li ñuy tuddee alquran, banaliser li ñuy tuddee sunna, kon xam nga ne ñooñu am na benn idée étrangère bu leen infecté ñoom itam comme nam dalee woon ñaari diine yu jëkk yële. Bu ko defee nag kon mettital yu tar yooyu moo waral nit penseur yi nekkoon ci biir Europe xëy révolté créé li ñuy tuddee la révolution française am ci réussite 1789. 1789 boobu ci lañu njëkk a instauré li ñuy tuddee l'état laïque ci France. 1789 ci lañu taxawal li ñuy tuddee l'état laïque, waaye itam lu yéeme li jiitu 1789 boobu ci lañu gis li ñuy tuddee le darwinisme, tasaaroo ci biir Europe nga xam ne mooy lépp luy démantelé lu église waxoon. Église bu ne yàlla moo bind, darwinisme ne déedéet nit ci évolutionnisme la juddoo, golo la woon. Booba la église commencé di ñàkk pouvoiram ngir mu yéeme. Nit golo la woon, gisoon nañ ñu di ko jàngale fii ci sunuy lycée. Te loolu saa yoo ko waxee rek mooy dindi nga lépp lu ab yonentu mos a woote, dindi nga lépp lu diina jógoon pour saxal ko. Ci lañu gis darwinisme boobu tasaaroo lool ci biir Europe di law ba agsi ci suñu réew yi. Lu am solo nag la ñu xam ne darwinisme moom itam benn mazhab la min al madahib al masuniyat al almaniya. Li koy firndeel lu leer la Charles Darwin, ki ko jur muy Robert Darwin, dafa jiite woon benn loge maçonnique. Moom mooma it ka ko jur muy Erasmus Darwin, moom itam dafa jiite woon beneen loge maçonnique ñoom ñëpp ci benn réew bu ñuy tuddee et Écosse. Kon gis nga Écosse dend si waat na. Écosse boobu ci benn dëkk bu ñu doon tuddee Canon Gat, fi la famille bi juddoo andi xelaatu nit golo la ku dee jeex na. Kon base boobu moo taal la révolution française. Ànd ceeg ñu ngi doon tuddee ay Jacobin. Bi ñu amee victoire 1789 lañ def lu ñuy tuddee l'assemblée constituante. L'assemblée constituante boobu moom la la révolution française njëkk taxawal pour wane seen xelaat ak seen jubluwaay. Article yi njëkk a tëral ba ca jiitu mooy nul ne peut être inquiété pour ses opinions même religieuses. Amul kenn koo xam ne kuñ war a méttital laati ci sa wàllu pas-pas, donte diina la. Ñu ne nag fee sa pas-pas boobu amul troublé wul li ñuy tuddee l' ordre public,
établi par la loi. L'ordre public bobu mom lañu remplacer diiné christianisme mom mu juk nek di luy atté. L'ordre public bobu nga jangé ci ñaar yef muy la liberté de conscience lu neex way mu gëm liberté de conscience lu la neex donal lolu moy base bi laïcité ñeukëteural ñaarelu base bi moy le respect de l'ordre public. Le respect de l'ordre public mo tollok respect bi nga warona am ci diina wol ye ga diko amati ci diina mais dédé l'ordre public moko mom kon l'ordre public bobu nga xamné mom la seen assemblée ñeukëteural war nga laaj moy lan moy li teural am jang ci réew mi légui moy li teural pass pass ci réew mi moy li ñuy tuddé itam la morale laïque mokoy teural am wa réew ñi nga xamné nak ñoy penseur yi gëna fiss ci moment bobu bokk na ci fuñ doon tuddé Condorcet 1792 mom la jëkke chargé mu def lu ñuy tuddé l'organisation de l'instruction publique bo xamné da fay basé wu sur les principes de la laïcité ñu dégglu ko bu baax mom bimu jëlé ministre bi yor walu instruction muy njang bi daf né l'école doit bannir toute doctrine politique, toute autorité religieuse et tout dogme intellectuel et pédagogique. Daf né suñu njang fiñ ko tek lepp luy pass pass lepp luy doctrine buñu basé won ci diina bokatut amalatu ñu ko par tek ci itam ne ñun liñu gëm moy le culte de la raison et de l'être suprême nit lañ gëm nit lañuy jaam xelum nit doy nañu amuy soxla ci limite de wahyi lolu yakarna moy base laïcité nit lañ gëm nit mo fi nek xelum nit doy nañu amatuñ soxla ci luñuy tuddé diine lolu ñu ko jëlé ci benn penseur bo xamné mo bokkon na ci ñi leen doon xelatal ñu ko doon tuddé Robert Badinter lim wax moy la république est laïque ce qui veut dire que la laïcité est républicaine mu né suñu république dafa laïque lol nak limuy tekki moy laïcité moy républicaine ñu jangat benn baat bu bes ko muy république dafa delu ci wat ak force république bobu fi la ko yonentou bi fekkon sallallahu alayhi wa sallam ndax mas nañu deg mu ne nañ ci référé wu wala nañ ko wotal dedet kon inshallah dafa melni waxtu noddu jotna desna 5 minutes ñu ne kon république bobu nga xamne ci la France tabax sen laïcité ci histoire kañ la judd ñu ne mu ngi judd 510 avant Jésus-Christ nek na fi juroomi téméri at yu tégal fukki at yent yalla Issa do ragane aduna yent yalla Issa gané aduna demat momitam lu mat 610 ñi doora yonni yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bo bolé période bobu lum lay jox 1120 kon république amna fi jooni at yu tegal téméri at ak ñaar fukki at yaronte ji door ko yonni sallallahu alaihi wasallam ngir moma ci lañ wax ne ci lañu tabax laïcité bi nga xamné mo nek ci France motax tay ji sénégalais bo gis na lepp lu som des républicains ñun ay républicains lañu républicain bobu nak yalla nañ ci yalla mussel mom doctrine la bo xamne dañuy wax ne da fay basé wu ci ñett yef du ko genn amul soxla ci genn ko bi ci jitu moy nit ñi en tant que ay citoyens ci biir nit ñi ñu tanat ci ay magistrat
ci biir nit ña ñu tànnaat ca ay membres lu ñuy tuddee sénat. Loolu moo doon doxal république laata yonent yàlla Issa digg gane àdduna. Ku defee kon foofu li ñu fiy jël comme du ñuy jàpp mooy ngir mañ waxoon démb ca Kaabil ngir mu màggat mooma ba tey jii moo continuer ak turam ba ni ñu taxawal la révolution française. Ñu ne nag su boobaa ci biir ngirum laïcité lu ñuy tuddee souveraineté baax la boo xam ne moom rek moo compte, mooy l'identité du corps politique duquel émane la capacité à édicter des normes et le devoir d'obéissance. Ñu ne fuñ ko taxawal moom ngir mi danañ dafay tabaxu ci kaw lu ñuy tuddee siyadatul mutlaqa assiyadatul mutlaqa lil basar li saab, maanaam peuple moo am lu ñuy tuddee la souveraineté absolue, mooy def mooy dindi, moo mën a tëral ay norme waaye itam moom lañ war a topp. Bokk yi loolu doy na sëkk ci xam ne lan mooy laïcité. Kon laïcité base baa ngi noonu démbam cosaanam Kaabil la muy Kabaal, ba tey jii biñ ko tëralee nit la ku wedd yàlla subhanahu wa taala. Am na fi nag yeneen i penseurs yu bëri yoo xam ne mënuñ leen a tudd kenn par kenn, waaye mën nañ ci tudd ko mel ni ki Jules Ferry mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a lëggéeyal ngir mi di laïcité. Gannaawam mën nañ ci tudd ku mel ni ki Condorcet bokk na ci ñi ko gën a lëggéeyal. Ñoom ñoo doon jël terme bi ci seen i école muy la ni jël ni mettre à bas la calotte et vivre la société. Yàlla amut, yàlla amut, ñu ñuy tuddee itam ay sang amut, ñi doon sol ay koppute ci église yi nañ daanu ci suuf. Calotte mooy koppute yi ngeen sol. Ñu ne à bas la calotte et vive la sociale. Seeni école lii bokkoon na ci seeni devise nga xam ne kii ñuy tuddee Jules Ferry moo leen ko imposé woon ne na ko xale yi di wax lu bëri saa yu ñuy dugg nañ ko wax. Kon laïcité dafa France, maanaam dafa leer leeral jëmuwaayam. Yàlla yitteluñu, diina yitteluñu, ku ànd ak diina ci suuf seen social la jëm ci kanam. Yaakaar naa dafa mel ni 5 minutes yi ñu waxoon war na jeex. Historique laïcité ngi noonu ay nit ñu doy waar ñoo nekk ci biir. Am na ci kenn ci ñoom koo xam ne mënee su ko ñàkk tudd muy René Viviani, biñ demee ba tabax le premier état laïque bokk na ci ay déclaration yim doon def mooy ñun ñëpp ensemble ca sunuy baay ca sunuy maam ba ca sunuy maam mataar dañoo attaché wu ci sunu passé muy sunu démb bi doon xeex pour lan dagg suñ digganteeg diine. Wax phrase bi ne nous avons arraché les consciences humaines à la croyance. Sunu bëre may nañu ñu buddi xolu nit ci li ñuy tuddee pas-pas ak ngëm, teg ca ne lorsque un misérable fatigué du poids du jour ployait les genoux nous l'avons relevé, nous lui avons dit que derrière les nuages il n'y avait que des chimères. Loolu mooy lan? Buddi nañu xolu nit ci ngëm. Nit kii sonaloon ci rukko ak sujjoot, bis bu set ñu naan ko rukkool sujjootal, nit kooku la ñu jël yëkkati ko ca kaw. Xamal ko nag ne ko li ñuy tuddee asamaan ca kawam dara newu fa, ay naxee rek ka fa nekk. Li ñuy tuddee asamaan ca kaw dara newu fa lu dul chimère. Kon laïcité yaakaar naa ponkal yi ko doon liggéeyal
kenn ci ñoom mosul woote ne dafa gëm lu muy tuddee diina, wala ku ci woote ne dafa gëm diina gëmut ne diina jooje war naa àttee, comme ni ñu ko waxee woon ci kant léegi. Loolu mooy historique bi, insha allah bu ñu jullee ba noppi danañ ñëw nag wane ci deuxième partie bi lan mooy l'islam ni nga xam ne ñun moom lañ jàng. Historique bu gàtt la, waaye à travers l'histoire laïste du gan nekke ma nga commencé ca depuis kabbalisme wàcc ci l'ordre du temple, wàcc si waat ci li ñu tuddee le rite écossais, l'humanisme, matérialisme, darwinisme, ba wàcc si ci la révolution française ñuy door a taxawal première république laïque. Combat bu yàgg la, dafa mel ni kon victoire iblis la ci kaw suuf. Waaw, synthèse bi boo ko doon tënk da nga naan laïcité victoire iblis la ci ñi nga xam ne ñoo doon dund diine ci kaw suuf. Sunu noppee nag ñu indi insha allah lan mooy dund diine. Hadha wa akhiru da'wana alhamdulillah.